asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yi fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen bëril ay reetaan ndax reetaan yu bëri day rey ab xol xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tukathiru daxika fa inna kasrata daxiki tumiitul qalb rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h55 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom tisbaar 13h20 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili takkusaan 16h20 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett gee 19h49 juróom ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h10 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin